waaw léegi nag ma ne ndax aaya bi li teew ci man ndax loolu la aaya bi di wax ma dellu siwaat ci aaya bi jàngaat ma jàngaat gis ne effectivement li teew ci man loolu la ma yeggali parce que boobu maa ngi doog a tàmbali ma yeggali fekk boobu dama doon def raka man naan tey ak man xamuñ dara aaya bi lu mu firi ñu ko ñu xam parce que dañoo dégg arab bi nii rek aaya bi day wax ne tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi bi muy leeral bokkaalekat yi mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor man a léegi nag bi ma paree ci ñaari ràkk yu njëkk yi ma toog ubbi téere bi xool aaya bi ma ko xoolee ma gis ne effectivement aaya bi loolu lay wax ma ne lii de doy na waar ndax man damaa judd ci famille boo xam ne dañ maa liñ gëm mooy mbiru tariixa dañoo gëm ne ci diine la bokk waaw c'est ça mu ngi nekk surat 30 verset 31 32 waaw surat 30 verset 31 32 fekk léegi maa ngi judd ci famille boo xam ne kat maam dañoo nekk ci tariixa te dañoo gëm ne loolu kat ci diine la bokk man ma gëmoon loolu yàlla dogal nattu ma boole ma ak ay nit ma ànd ak ñoom ci loolu ay at su ma demee ba tey ma gis ne yàlla day tere lépp loo xam ne ab xaaj la ci diine loolu kan kon dana doon jafe-jafe ndax man kat ki ma gëm naa ne moom munul def loo xam ne dafa wuuteeg li yàlla jàng dëgg la nga xam ne boobu aaya yi même bi ma ko gisee xam li aaya yi di wax taxul sax ma wóolu aaya bi xam nga gëm-gëm ni mu doyee waar mu ngi mel ni rek da ngay toog fii nañu ne lii la alquran wax nit ne wax na dëgg de mais man gëwuma loolu man daal lii laa gëm ok parce que am na keneen parce que am na diggante gëm alquran ak gëm lañ la yaree woon waaw kay léegi nag bi loolu nag amee ci la yàlla dogal bi loolu nag amee ma ne léegi lii danaa delluwaat ci téere tariixa ba ma ne woon di xool ndax ki ma gëm dafa jàngale loo xam ne ab xaaj la ci diine moom dafa wax ne dafa sos loo xam ne ab tariixa la yàlla dogal bi ma delloo ci loolu yàlla dogal bi ma demee di gëstu loolu ma dem ba yegg ci benn téere bi ñuy wax xikma moom ci boppam muy wax ne sosut ab tariixa muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ma ne nii rek la mën a demee nag ndax gëwuma ne moom dana jàngale loo xam ne wuute naag li yàlla jàngale boppam ci alquran ci laa wax loolu léegi nag ginnaaw gi ci laa tàmbali nag mu dugal ma ci beneenum gëstu ci maam yóbbu ma ci comme ki ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Abdou Khadir Jilani Abil Hasan As-Saazili dem ba yegg ci da ngeen di tapoter tey maye kër tey partager live bi àdduna yëpp ñëw seetaan déglu dëgg da ngeen di Abil Hasan As-Saazili maam ginnaaw gi ma dem ci yonent yi di xool ndax ñoom kenn ku ci ne dafa ñëw indi am njàngaleem waaw wala déet maa indi ab diineem ci laa dem ba gis ne alquran sax li mu saxal moo yonent yëpp ci benn diine képp lañ nekkoon muy islam ñoom ñëpp ay muslim lañ woon dëgg la dafa mel ni rek maam dañuy nekk ci benn liggéey kenn ku ci ne am jamono boo xam ne day ñëw def wàllam ca liggéey ba su noppee mu dem ba beneen jamono keneen ñëwaat def wàllam ca liggéey ba liggéey boobu nag yàlla dogal mu matee ci yonent bi dëgg la léegi nag bi ma demee nag ba lii leer ma ñama àndaloon nga xam ne durée la boo xam ne 2014 boobu ci laay wax ne man dematuma màggal defatuma nangam maam ka ma gëmoon daal lu mu jàngale wut lii may wax nii ci alxuraan foofu laa ko tàmbalee. waaw dégg naa loolu kay maa ko seetaan. mais dafa mel ni ndof gi desoon na parce que boobu yaa ngi gëmoon mu jaddi. waaw non parce que loolu maam ay jeexitu tasawuf la ak jeexitu njàngale ahlu sunna wal jamaa. mais ci boobu laa tàmbali ne maam ka ma gëm lu mu jàngale wut gëmatuma. dëgg la maam nit ñi dañ daan jugee fii di dem ne dañuy màggali par exemple man ma ne defatuma ko ndax moom wootewu ko woon dafa waxoon fu waay ne dëgg la loolu it mu juróon coow mais xam nga comme man yàlla daf ma teel a dimbale maanaam comme li may wax comme li ñuy wax comme ci wàllu indépendance yàlla dafa dogal man musuma nekk nit koo xam ne damay aju ci nit ci lu mu mën a doon loolu nag te it yàlla dafa dogal gudduma tànk bariwuma wax bariwuma jaxasoo loolu nag jur ci man daanaka maanaam nit ñi mën nañ di wax sama ginnaaw waaye duñ wax suma teewee ça veut dire que même su ma jëlee benn décision mën nañoo toog ca ginnaaw di ko wax
mais duñ ñëw ba ci man di ko wax. dëgg la. léegi nag bi ma waxee ne léegi dematuma ci nangam ci at moomu sax 2015 at moomu ca laa mujjee màggal boobu sama kër laa màggale. ginnaaw loolu nag. laa ne leen lii sax moom jeex na ndax comme nekkul lu yàlla jàngale lii yëpp pare naa ci. nga tourné yu. te léegi ci la taalibe yi nag ci laa leen wax ne daal ah man kat damaa gëmoon ne lii kat ci diine la bokk ndax lii laa gëmoon te lii laa jàngoon te loolu it lañu àndoon waaye dem naa ba gis ne lii kat bokkut ak njàngaleem yàlla kon man lu mën a xew bis ni ki tey man ci islam laa jëm te muslim képp laa te islam ak te li ñu islam moom affaire sëriñ ak taalibe amu ca boobu ci laa pare ci loolu. ndax yonent bi mus na jullee niw. ah loolu man loolu gëw ma ko de. léegi yow sa niw bu dee comme sa doom dee nga moom ko yàlla bu mu gaaw a am. da nga koy jullee wala da ngay sang rek de yóbbu suli. moom kay man du ma ko jullee. man kay lu ma yàlla digaloon du ma ko def ndax lañ koy defal amulu ko njëriñ moom ca boppam. hey. waaw. ci amet yàlla moo ne. wa an laysa lil insaani illa ma saa nit ki li mu jëf képp looloo koy jëriñ ëllëg ci amet ba tey yàlla moo wax ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin yàlla moo wax ne ñun ñooy dundal ku dee wala ñun ñooy dekkal ku dee te danañu bind la mu jiital ak jeexitalam nit ki la mu jiitalal boppam ngir ëllëg ak ay jeexiti jëfam loolu rek lañ koy bindal ëllëg. waa Cheikh Mbacke man ni ma nekkee sa xarit ni bu ma dee woon léegi xanaa di nga ma wàcceel kaamil